5M TV Sénégal. asalaamaaleykum mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission yow la kan ngeen di si ànd ak seen mbokk taalibe Serigne Fallou Gassama tey nag ñu dalal koo xam ne si ne di jàmbaar di Nour Sow ñu gën ko xam ci TikTok bi li ëpp ci sénégalais nag xam nañ ko moom wax dëgg yàlla macha allah ndax xam naa mbokk internet yu 5M TV Sénégal dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi koy seetaan. waaw maa ngi leen di ziare waa 5.com TV di jaajëfal ñi nga xamante ni seen liggéey ngeen nekkee ci dëkk bi ngeen nekk ay nit ñoo xamante ni yéen a ngi jàppale ndawi dëkk bi rawatina ñenn ñi nga xamante ni ñooy ndawi waa Bawol man nag maa ngi tudd Nour Sow di benn tiktokeur comme ni ma koy waxee chaque jour rek nekk nit ku xeebu nag à chaque fois may nekk nit boo xamante ni damay bëgg nit ñi di bëgg di dund sans stress di nga stress bi nga xamante ni mooy li nekk ci nit ñi ñu fas yéene ko dindi di nuyu ñëpp di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëgg Nour Sow ak samay ñaari waajur. waaw kon ñoo ko déggoo macha allah ginnaaw ba mu nuyoo ba pare ñu bëggoon a xam kan mooy Nour Sow moom fan la juddoo ak fan la yaroo. waaw Nour Sow de benn nit la bu xeebu rek Nour mi ngi dëkk Touba Mariana mi ngi dëkk Touba Mariana juddoo Touba yaroo Touba màggee Touba léppam nag di Bawol kon man je suis fier pour Bawol. waa Nour Sow gis naa da ngaa nekk ci TikTok bi di def ay comédien di reetaan la nit ñi di def ay vidéo yoo xam ne seen macha allah yu xoromoo lool ma lay laaj lan moo la motivé ba waral ngay def loolu ci TikTok bi. waaw TikTok bi li ko tax ñu koy def mooy que dafa nekk loo xamante ni lu ñu yàgg bëgg la. muy que dañ ko commencé ci théâtre mu nekkoon ay nit ñi nekkoon ci koñ bi comme ñu fi nekkee woon nii. nekk comme man Ahmed ak Ablaye mi may àndal. déjà ak Baara. ñu nekkoon loo xam ne dañ ko doon dund. mu nekk suñu bëgg-bëgg. ñu dem ba benn instant pause ko application bi naan TikTok génn ñu xool ne li gars yi def dàq nañu ko te lu ñu war a mën a def la. après ci la ma ci gars yi poussé ma def ci benn vidéo mooy bi ma naan ci Korité gi dama am sama gel seeti woon ko. mu ne ma courant dafa coupé. déjà vidéo boobu laa njëkk a def ma dugal ko mu def doog nit ñi di ko seetaan ma xool ne li intéressé na nit ñi ma ne kon ci li ma war a mën a concentré wala nekk ci. dëgg la waaw loolu ma dugal ci TikTok. waaw Nour Sow moom bëgg naa nekk ci def ay série ci Sénégal bokk ci série sénégalais wala. waaw Nour moom maanaam nit la artiste comédien la boo xamante ni lépp loo xamante ni laaj na comédie rek. ci loo xamante ni nekkul ci loo xamante ni lu teggine wut la. maanaam lu teggine wut daal laa fi bàyyi. mais lépp loo xam ci teggin la. buñ ci woowee Nour pare na pour bokk ci te am na yeneen ak yeneen yu ñu ci wàcc incha allah. waaw Nour moom gis naa sax moom vidéo am lu bëree bëri bu koy def kooku da ci tudd gelam lu bëree bëri. waaw Nour moom am na soxna instant bi xam naa war naa takk war naa jël kii bi soxna ci. voilà non Nour amul soxna Nour célibataire la rek. Nour di célibataire. ak li ngay tudd sa gel bi yëpp. ci sama gel bi dafa nekk sama benn xarit. bu naan nday kooku lu ne laa ko yàq te léegi maa ngi def ay vidéo di ci tudd ay tur. te tur yooyu noonu mën ngaa tudd tur keneen sax mu jël loolu noonu ñëwale ko comme boppam te fekk na waxoo ak moom. dëgg la léegi nday nag dafa nekk sama jigéen boo xamante ni ku woyof la ci man. te lépp lu ma ko teg dana ko tegoo. moo tax dama koy faral di tudd lu bari. nday wala njaw mooy ki ma jabaroot grand bi mooy suñ awa kër daal. sama taawu papa mooy soxnaam. kooku tamit lu ne laa ko yegg. mu di ko muñ sama nit la sama lépp la daal. waaw Nour Sow moom day def publicité ci TikTok bi wala ñu koy woo muy def ay publicité ak yooyu noonu wala moom yëngoogul ci yooyu. Nour waaw mi ngi koy def. maa ngi koy def maa ngi mais ñi ngay woo ma koy def. feneen ak feneen. mais lu ci ëpp du ma ci sawar du ko dugal ci sama compte. ndax it xam rek. affaire yi dafa xaw a lus daal. dëgg la da ngay dugal dara ngir jàllale ko sax mais nit ñi duñ ko gisee noonu ñii di la signaler ñii di la def yenn yi ban boole ko compte bi. dëgg la te ñun lu ñu mën di am tamit suñu compte boobu moo ñu ko gënal. ndax fa la nekk ma nit ñëpp xam na. dëgg la mais tamit bu fekkee lu jar a dugal ci suñu compte la dañ koy def incha allah. dëgg la waaw Nour Sow moom lan lay liggéey am ci TikTok bi rek la nekk di kii am déet. non Nour mi ngi ci nekkul ci TikTok bi nag donc. Nour da daan ñaw mais saa yi dama ko xaw a pause maa ngi ci poulailler yi daal ci ginaar yi. ci la ëpp lu ma concentré wu fi mu toll nii. yow lii kañ nga ci commencé di yëngu. lan ci wàllum TikTok beeg théâtre yooyu noonu kañ nga ci commencé woon nekk di ci yëngu. TikTok bi yaakaar naa su ma ci amee at ci lay soog di yem. bi ma ci lay yëngu léegi at lay tollal. mooy li ma la expliqué sànq rek mooy première vidéo bi ma njëkk a def mooy bi ma doon def ci Korité gi yaakaar naa at lay soog di tombé Korité gi jàll ci lay soog di am. waaw mooy bi ma naan sama gel bi ndey dama ko seet si. ma ko war a seet mu ne ma seen courant dafa jeex. ma dugaloo ko 13000 di ko pour mu dugal ci courant après ci laa ko fukki appel ak ñaar te jëluma. vidéo boobu mooy bi ma njëkk a def. date bi apte woon naa ko sax mais dama ko mujj fàtte. mais xam naa après dinañ ko. ban message ngay dénk sa mbokk tiktokeur yi.
message bi may dénk ñëpp moom mooy que maanaam ñun ay nit lañ. mais tamit nit lañ ci biir nit ñi boo déggee ay nit lañ ci biir nit ñi mooy. nit boo demee ba benn nit di la seetaan wala ñaar te bëgg la te lépp loo def mu attan ci xula wala xeex del xool bu baax li nga def ndax it ñun ay porteur de voix lañ te it nit ki am na ci loo xamante ne boo ko xasee ba doon mu nekk ci yow da ngay sóoraale lu bari ci yow maanaam boo demee ba jiitu am ñi ñoo xamante ne ñi ngi xool li nga def mu neex leen ñu fas yéene faa teg seen tànk jiima la def lu rafet loo xamante ne buñ leen ci xool buñ la ci royee du am sikki sàkk ci dara. macha allah kon ñoo ko déggandoo na sa kàddu gu mujj rek sa tàgg moom laa tàggatoo ak mbokku 5M TV yu Sénégal. sama kàddu gu mujj mooy que man Nourou daal maa ngi nii. di nekkal fi ñëpp nag rawatina képp koo xamante ni li ngi def Nourou def neex na la. mu nekk benn artiste comédien boo xamante ni damaa bàyyee ñëpp sama bopp. boo déggee bàyyee ñëpp sama bopp nit ku dul juum amul. dëgg la te ñun ay nit rek lan danaan faral di juum nag mais buñ juum rek ñu nit ñi nga xamante ne ñenn ci nit ñi bëgg a profité jaaree fa wax ñu lu leen neex nit bu juumee yaa koy woo teg ko ci yoon. dëgg la te xam ne ñun ay ndaw lan te am xel rek leen am di xalaat. mën nañoo xalaat juum ci loolu noonu ñu jàppale ñu ci loolu noonu ñun bañuñu ko ñu yedd ndax nit ki boo nekkee ci yoon di dëng ko jub doo bañ ko la yedd loolu mooy sama kàddu gu ñuy di wax de yéen ñi nga xamante ni yéen a waa 5M TV Sénégal waaw gars yi di leen gën a suivre te di leen gën a bàyyi xel te xam ne site la boo xamante ni day dem ca kaw ca kanam ñu nekk ay ndaw ñoo xamante ni ñun nanguwul liggéey leen te fonk la ngi def te bëgg ko ndax bi mun waxtaan ak ñoom diiran bi yàgg na yàggul mais bu la xasee ba jox dat bu fixe lay doon duñ ko faussé te duñ ko tardé kon gars yi ñu jàppale leen te fas yéene na leen dooleel te xam ne ay ndaw lan yoo xamante ni bëgg nañ li ñuy def te fonk nañ ko loolu la am ci loo xamante ni maa ngi ko tàggatoo ndax ñu ay borom baax ngi macha allah mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi ci beneen invité 5M TV Sénégal